Assalamualaikum wa Facebook. Assalamualaikum wa Gambia. Assalamualaikum wa Adina. Mangi nuyu ñepp ñi nga xamne ñoo jotta duga pour sétan ma ku ci nekk sa tour ak sa santa. Tay nak dama genn ci Facebook bi video bi sax du yaga. Video bu gata la ko buga def. Dafa am yene issue yo xamne dama ko buga waxtaan ci suñu digante ci li nekk di xapun. Gis nañ always yu bari def de ne pom nekk bom sel xapun. Waye bu xapune ku nekk da fay daldi genn. Analyze ko ning ko xalaté waxé ko ning ko bëgga gisé waxé ko ba nga xamné sax di nga dem be réral ñeneen ñi nga xamné xamuñu problème bi naka la xapuné Gambia nak Africa sax légui dama bay sax du côte né Gambia légui bu may wax dama dé côte né Africa African mom ñun duñ jog ci bomsel mukk té duñ jog ci breaking news ñun comme ci breaking news la ñoo dundé ci loolu lañ dëkk té ci lolou lañu déyé yalna yéx breaking news mom du mësa jog Gambia du mësa jog Africa waye fokk na né breaking news bu xewé yit ñu fexé ba jital ci yalla wax li nga xamné moy dëgga ñun africain bugal nañ sewlo doomi adama ñun africain bugal nañ jital faqatal ñun africain bugal nañ gis toujours ci suñu digënté di ré ci gaati jambour té lolou nékkal lo xamné war nañ ko dakk ci suñu biir lolou nekk lo xamne nekul dara lu rafet demba be tay dama tedda munuma nelaw demba be legi ma gis yena comment yo xamne ak yena video yo xamne nakarna ci suma xol bi lol ndax suñu broda bi accident bi dal muy Lamine General Lamine Bojang ken enewu ko li kudul mom sax ken enewu ko li waye dama buga won Gambia ni ne bossi general Lamine Bojang yi mo genna mom la ñi gis because mo nekk nit ku siw waye bo deme google nga dem google nga type nga google di nga gis suñu brodasi naka la seen video bare google mu nekk suñu brodas yo xamne e gambian lañ nekk e senegalese nekk e nigeria because jigen ñi de def li jigen ñi de def li e profile tubab lañ de am bu ñëwé am fake profile def ci natali tubab nekka di wax ak yow fekk ñu lay screen record buñ la screen record té ñom dañ am website dañ ko da di jël duggal ko ci sa website bi binda sa tour né ki Aliou Sarr la mu ngi dëkk Canada mbar mu ngi dëkk Germany mbar mu ngi dëkk fi xalé yi jigeen ñi dé def lolu ci internet bi non lañ dé scamé suñu brodasi nekka suñu gambian brodasi ak suñu gambian naka senegalese brodasi bo deme ci internet bi google sa xol bi dafa nakari wa bu lolu amé mu ñew accident bi ñew dal ci nit ku siw bu la dara dalé akakañ dina nekk lo xamné ñepp koy waxtané dina nekk lo xamné ñepp koy bëgga gis dina nekk lo xamné ñeppay bëgga xam li xew li waral lolu moy li nga nekk nit ku siw moy tax ñepp di jog sa mbir siw waye li dal bro general Lamine Bojang dal nañu bari té ñu ci internet bi té gis nako suma i morom gis nañ ko keneen ak keneen gis nako da ngay jog di wax ak nit messenger ñu jël screen record la dem duggal ko ci sen website bi dem binda fa because ñom they looking for money xamuñu la té problème yi Lamine Bojang bi ñepp gis nañ nim démé mom naka la tudda ñiko def lolu ñu ngi genn ci ñu ko santal ñu ko laaj xaaliss pour mu jox len xaaliss jox nañ ko account number bi mo def account number bi jox nañ ko xadi konté ma ng lay nuyu jox nañ ko number ñi mo sen xaaliss bi kon li is have nothing to do with Gambian is have nothing to do with Gambian ladies is have nothing to do with politics li is his private life am la mo don def private life am ñu screen record ko amul dara pour def ak UDP té man léna moma jaaxal Gambia nit ki yéna bañé li dafa ñaaw mën nga bañ UDP bañ UDP bañ UDP taxul lu ñaaw lu genn nga né UDP la ño nekk behind this lu ñaaw lu am ñu né UDP mo nekk behind this lu ñaaw lu am ñu né UDP moko def li lan la ci yoni UDP man ñima gis ñuy solidarité sax general Lamine Bojang gën ka bari yépp ay UDP supporters lañ because ken bugu ta gis sa mbokki gambian
sa enemy gambien sax buguloko gis mu tok awram yek yepam ay tiaram yep nek ci internet bi man de buguma ko gis te xamna ne yen ñi ma setan ken bugu ko gis because lu dal sa chamigni gambien yow la dal lu dal sa jigeni gambien yow la dal lu dal sa mbokki gambien dama jappal ne yow la dal demba be tay gis nañ suñ broda bim dal ñeppam ko nakarlu ñepp ken rafetlu ko ken gisuma ken kuko rafetlu ne liko dal ni rafetna waye dama tedda munuma nelaw ma gis MPP supportasi di def video di wax ne UDP la ay waye adina soralelen elek soralelen alakhirah nit ki loy wax na nek lo xamne lu leer la nit ki loy jef na nek lu leer bul buga adama baro bem jaral la ngay ñew di fen te leer na la ne yow li ngay fen xamulo ci dara leer na la ne li ngay wax dara leeru la ci waye buga ñu ñew taatu la ne ya fi oppa view buga ñu ñew ne la yow ya fi oppa cadeau jaral la ngay fen bayi sa njabot di la setan ngay fen di rambaaj gambien bi buga na fen gambi ci ñu ko saña wax gambien bi buga nañu gis sen mbokk bu am dal fort gambien bi yakamtina wax ak yow fi ken ñemetu la waxtaan ak nit wa yow buñ waxtaanun suñ biir ci biño dunda kan lañu waxtaan xana buñ deeyé lañ wara tok di waxtaan koy call telephone ya nge xalaat ndax mu ma record bu paré fan la koy yobbu koy send message voice note ya nge xalaat ndax voice note bi buma paré borom du ko transfer kenen nako deglu liba aliou sar wax ko wara call video call ya nge xalaat ne video call bi buma paré dinañ ko gis ci jawaji ko wara waxalantel ya nge sorale nit ñange dawalante nit ñange sori wante social distance bi ñuy wax ni coronavirus indiko ya ga naño dekkas ak social distance ñun ñepp nge social distance suñ bopa melni ay ennemi lañ melni dañ bañante melni bugalante wuñu melni duñu ay mboka wa li bekañ li ñu neké diko dunda bekañ lañ ci wara jéxal gambien bi bu la gis boy jaay sa business amal business nga indi ko facebook bo amé sa business nga ñew indi ko facebook ne dama am business bo xamné suma business la nga def advertisement ken du ko siya ken du la xol ken du la setan ken du la tatchul ken du la waxal ne ya fi toch waye bo ñewé commencé di fen commencé di doul commencé di rambaaj commencé di jaxasse commencé di saga kérok yow you are a celebrity kérok yow yaay celebrity facebook because of yow yaangé saga yaangé rambaaj yaangé doul waye amal sa business nga indi ko facebook né dama am suma business diko promote yow sax ñeenañi dañ lay jël jël la def la dof né la dof la di gisulo abaaye ya mo jaay gisulo musor ya mo jaay gisulo lalé la mo jaay pour nga promote koku sax mu dem ci kanam sax añaané nga ko jëlal fi nga ubi page ngane tay dama bëgg ubi business page facebook pour ñu click like page bobu nonu problème la because ñu ci yaakar ne buñ la cliquer like la sa page bi ding leen raw demal nga ubi youtube account ñi nga xamne ñoy like ñoy lay subscribe pour follow sa youtube account bi they are few people ñoy lay follow because gambien bi mu ngey xalaat ne buma followé aliou sar tam dina mek money kon dina ma raw bo demé bamako artiste bi gëna ndaw bamako bu ubé nakala tuda bu ubé youtube page mar mu duggal vidéo ñaata millions of view la mo am ñaata view nga dem sénégal ouzéketa bi gëna ndaw ouzéketa dof dof lu na béré ca dafa dem france dafa dem fuko neex bo demé police mbay mi barki demba moko waxal bopa néna dof dof lu na bé am di dawal ci moto yi dof dof luna be iphone 11 lay amé dof dof luna be am ci kër yi té musuma am kër sénégal dof sax dañ la dé pousse pour nga dem gambie rek la gis ko xamné bo amé atelier di ñew dañ la romba imagine ñu romba sa atelier duga moto dem be sénégal yobu sé ñew bo waxé li ñoo xajaané sénégal la dé ñew lo té sénégal li ñoo ñew suñ ñew kat yi nek gambie lool la ñoo ñew mbaa lu ko daax
ndax gambia am nañ fa ñew kat yu fa nekk ñu melni tian kan diallo nga xamne ñew rek la ñoo def ñu melni ñom kumba dumbuya ñu melni ñom ayda sen conté nekk ay jigen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ay goor ak jigen ño xamne ñom sawalo ku tour ñum fa ñu war leena mëna jappalé jël leen ekati leen promote leen tek leen ci kaw be nga xamne ku sol yere sax ne sawalo moma ñewal ku sol mbuba ne tian kan diallo moma ñewal ku sol mbuba ne ayda sen conté moma ñewal mbar ci kumba dumbuya mbar ci sun yeneen ñew kat xalé yi fi am ñom ko tan fit yépp ang fa xalé yi ñom xalé yi yépp ang gambia di gor gorlu di def sen business lan mo tax mënuñ leena jappalé asé gambien mo gën ñu nekk ci facebook bi lu sew lañ bëgga gis lu bon lañ bëgga gis yaaxal lañ bëgga gis waxante lu ñaaw lañ bëgga gis toroxalante lañ bëgga gis sosalante lañ bëgga gis demba be tay mënu ma nelaw bo waxé ñu ne la waw vidéo bi kiko def mu nga UDP ñoko def lolu ay fen yu toy lañ lolu ay fen yu toy lañ général lamine bodiang team biñ doon waxal ñu nga dëkk bénin team bi ñu nga dëkk be bénin ñu ko topa di ko laaj khalis té li du général lamine bodiang rek la dal ñu bari la dal ño xamné man xamna len mu dal len ñu ngi ci internet bi ñeena ñi siwuñu motax kenn gisul seen vidéo li général lamine bodiang nekk ku siw lolo tax be vidéo bi ñew out tay ji bu féké né gambien ñun niñ wara def right now ni ñoo sensitiser covid 19 non lañ wara jog sensitize suñ brothers and sisters yi ne len be careful ndax facebook bi leg leg nga gis gor mu jël fake profile def ci natali jigen pour am khalis bu jëlé natali jigen bi ngay wax ak mom mu fogné jigen la fek gor ngay waxal nga paré yoné ko khalis fake facebook bi gis na ni xalé jigen yi nga xamné ay porn star lañ ñu ci facebook bi dañuy bëgg ngay wax ak ñom di def ak ñom sex scam buñ paré ñom record vidéo bi ñom bo doré rek gisulo nakala tuda ci biir vidéo bi ñu ci bind badian scam because ñom sen caméra sen téléphone dañ ci fixe caméra dañ ci download caméra buñ doré alors rek vidéo bi commencé na record ñom ñu la recorder yegu lolen yow nak yaangi ci sa plaisir yaangi ci sa banex ndax gor nga te gor bu nek amna ku la yobu akhru zaman gor bu nek jigen mën na la yobu akhru zaman def lola lo xamne sa yaay mënu la ko def lola lo xamne sa sister mënu la ko def lo kon gambien ni nañ xones ci suñ bopa te genn kep akuy activiste ko pa ko xamne da ngay def vidéo ci facebook bi nga genn ni ñoo sensitiser coronavirus ñu sensitiser ci suñ ndaw yi waya nga ne la xamu dara innocent la dof la xamu dara boko ne allo vidéo call mu ne la allo vidéo call commencé di wax ak yow sex vidéo commencé di def ak yow sex vidéo yow ya nga def ak nit ki sex vidéo mu ngi la recorder yow yeguloko bu paré mom dafa am website ci website tam bala ko dugal website tam ba lim ci wundu pour mek money because xamula té nit ki kula xamul dula mossa yërem nit ki kula xamul dula mossa yërem ki la yërem moy ki la xam ki la yërem moy ki nga bokal askan ki la yërem moy ki nga bokal juddu why did it ñun suñu mbokay right now ci jamono gi ñeeka ni 2020 bi nga xamne dañ ko cancel 2020 cancel na bopam ngir boy out at bu ay gaf boy out at bu ay gaf at bo xamne at bu nakari la bu la 2020 rawe benen at yalla bu melati ni 2020 ci economy bu yaqo ci soxla jambour yu yaqo ci programme yu cancel ci school yu cancel ngir covid 19 muy lesson bo xamne yalla def ko wacce djel won ñu bopam yalla ne mangé woné suma bopa woné ne man mayné ne taw mu taw man mané da ngay dunda nga dunda man mané tay ngay dé nga dé waye tay la suñ bokay gëna am fit tay la gambien ni gëna am fit tay la saganté gi gëna bari facebook tay la waxanté yu ñaaw yi gëna bari facebook tay la wuruj bi gëna bari facebook tay la wili bananté bi gëna bari facebook légui li ma ci gis binda sa post légui ni ne xadi conté am coming for you
Khady Konté may respond to Khady Konté kérok de di nga bari viewers kérok bone may respond to Khady Konté kérok nga bari viewers mar nga bindane Khady Konté yo nga xamné ni iskrim sotal nañ ko yobou ko ci sen groupe WhatsApp bi té ñom ñepp am groupe WhatsApp yo xamné fa lañu caricato nit ñi groupe WhatsApp yo yépp créer tuñ ko dara pour caricato nit ñi pour sewlo nit ñi pour wuru nit ñi pour gis sa downfall lo bind nak Facebook iskrim sot nañ ko daw yobou ko fa lo bind Facebook iskrim sot nañ ko daw yobou ko ci sen groupe bi commencer ki wax grande selam jox ki wax grande selam jox kala ki wax ki jox kala te ñukoy def ñep ay nit yu tekki wu dara lañ ay nit yo xamne ken nawlo wu len ay nit yo xamne ken xamul fan lañ joge ñom ñoy def lolu ci Facebook bi waye ahakañ tay na Khady Konté ubi restaurant ma ñew ne dama ko promote ci Facebook bi jël video na Khady Konté restaurant bam ubi kéro ken duma sétan because ragal nañ ne Khady Konté buma buñ sétané business Khady Konté bi dina dem kanam gambien ni ay atialé ñu japanté atialé ñu poussanté africain ni wat gal ak yego atialé ñu japanté xamné deka bi ñu jël ni baro ak ñim andal ñu jël suñu deka bi diko oskin jël deka bi def ko asalo asa bombé ñun buñ jogul taxaw ba baro jëlat rew mi ñun gambia dinañ tok di joy ndax rew mi baro ak ñim andal yaq nañ ko gambia baro ak ñim andal yaq nañ ko ko ci gis mu nga sampa kër ko ci gis mu nga sampa ay manson ko ci gis posam ya nga fess ko ci gis account njabotam ya nga fess ñu nga satcha alali rew mi ñu nga satcha di tiba ci alali rew mi di defar sen bop di defar sen njabot ñun ñu tok fi di nelaw ñun ñu tok fi di xiro ak ngaro ñun ñu tok fi di sagante té ñun kat ñun lañ mëna saga waye suñu wajuri ken mënu leena saga ñox suñu wajuri féké wuñu dara lu ñaaw suñu wajuri féké wuñu jamono WhatsApp suñu wajuri féké wuñu jamono Viber suñu wajuri féké wuñu jamono Facebook Live suñu wajuri féké wuñu jamono Skype suñu wajuri liñ xamone moy dem taxani dem pañi dem jaay dem xol naka la ñoo dundale dundal suñu jaboti be tay muna doon tay ku ci nekk liggey bi sa wajur liggeyoon mu ñew fenc yow ci bitim rew bi waye waye nga ne sa wajur liggey be sonna nga tok ne di nga yaq sa liggey wajur ndax yaq sa liggey wajur wessu wut nga tok tal camera bam taka ngay saga sa moro minute imagine saga bobu jël ko rifa ci yow dañi dé saga yépp ci internet bi ko ci saga mu mendi dal ko NAA ji banjul bi defa tok di joy di bonna ay botam di jaay nafeq di wax ne suma yaay defa dé mar suma yum pañ defa dé mar suma papa defa dé ñu ma saga ngapati ngololi té ñom ñu ngi ci souf di jël gal di jël safara di ko boyal ben taka ci souf lañu défé sen nonsense dañu jël safara boyal ko ci souf boyal ko bu ñewé nak jël ice cream mbar ñu jël glace mbar ñu jël ice cream indi ko ci Facebook bi indi ko ci kaw bonna sen boti di joy ragal len yalla bañ UDP bu tax ngay sosal UDP yonam neeku ci video general Lamine Bojang bi UDP supporters yonam neeku ci video general Lamine Bojang bi bu doon UDP ño def sex scam ak mom kim mu nona defal sex cam vit touram dina genn ndax touram dina genn waye tour bi liñ gis moy badian iskam ñom lañ gis ragal len yalla gambia ragal len yalla li lan la am pour def ak UDP li lan la am pour def ak UDP man li ma gis ci Facebook bi legi bu nit jafure ñu ne UDP support UDP ñoko jox mu jafur bu nit febaré ñu né UDP ñoko febarlo bu nit sagé ñu né jogéwul fen UDP la jogé bu nit waxé lu ñaaw ñu né jogéwul fen UDP la jogé waye pourtant suñu UDP parti leader bi everyday ñu gis ay xalé yu ndaw ñuko tuumal na sangara everyday ñu gis ay xalé yu ndaw ñuko tuumal farantu everyday ñu gis ku taxaw saga Ousseynou Dabo té duma gis kenn ku génna ci waxti duma gis kenn ku génna
condemn ko npp yakal nañ rew mi npp supporters yakal nañ rew mi ño nek ci groupe whatsapp yi ño créer groupe whatsapp di yakal nit ñi di jaxase nit ñi and ak fatoumata ba baro fausse lady bi nga xamne fausse lady nakala tuda birketam la yor laita yor safara di jaxase di tal nit ñi nek ci internet bi di sagante di ngaybe wante comme niko danso de waxe suma rakabi ni ngaw ngaybe di ngaybe wante di waxante lu ñaaw suñ fausse lady bi rek ko moko wundu lan moy li lu ñaaw lu nek ñu ne udp bo sagé udp baro jël la taf la ci boram bo sagé udp fatoumata ba baro jël la taf la ci boram kérok la mo tal moto den setti sa waakiri kep ko fi saga udp fatoumata ba baro def na la frein dem na setti sa mbokay joxe fa ben saaku mala joxe fa ben saaku ciep bidongi diwlin fokk ne mën na jënd gambia yeb amna ño xamne mëno leena jënd amna ño xamne mëno leena jënd gambia ay leen ñu anda jël rew mi defar ko mo gën ñu jël rew mi baye ko baro ak npp ñu jël rew mi def ko asalo asa bambe kay leen ñu anda liggey suñu rew mi kenn du ko liggey ñoko liggey rew mo xamne suxna 22 years ñu jël ko ñu ñepp ñu anda xex ne dañ bëgg ñu gambia ñu am ñu gambia baro ñim andalon ñepp won len ma ki baro andalon ba mo out rew mi bañ ne coalition coalition ba baro tas nako baro anduta ken ci jamono bi nguri baro mo fi indi saga ci facebook bi nit ñi dañ dan def sen struggle duñ saga duñ wax wax bu ñaaw te dinañ wax ni ñoo waxal dinañ len sensitize bañ deggal li ñoo wax comme ni mako waxe won bi may door nañ len ñu genn ni ñoo sensitize nak covid 19 di wax nit ñi da nga wara sol masque da nga wara laal nakala sensitize nañ genn ñu wax nit ñi ne len suñ boy si ak suñ jigen ni ne len iPhone dafa am screen record bay len sen xel ñi ngeen na waxal ci facebook bi bul wax ak nit facebook rek nga wax ak mom video call jël say awra diko ko won jël say cieur diko ko won jigen amulo dara luddul say cieur gor amulo dara luddul say cieur ndax elek dañuy am dom elek dañuy am jabot te suñ jaboti ñom ñoo de nek victime yi suñ jaboti ñoo de nek victime yi bu façon yi xewé suñ jaboti ñoo de nek victime yi ken enewul general lamine bojang liko dalni ndax li jall general lamine bojang dalna ma dalna suma nawle dalna suma benen nawle dalna suma benen nawle ndax general lamine bojang suñ on blood brother la suñu brother la duñ ko ene lu ñaaw luñ ko ene suñ bopal lañ ko ene waye li sax mom li mako don advice mom ak familyam nañ ko jël ñu taxañ ko ndax nit bo amé rire ya mëna fay sa riri bopa nit bo amé problème ya mëna fay sa problème mi bopa ya mëna tal sa problème mi bopa ni nga fayé sa problème moy dem ci radio du self sa problème dem ci facebook bi di wax né du man du self sa problème ndax du man fim la yobbu du yow la yob la fam la yobbu du man jëlewu la fa yow la fim la yobbu du man jëlewu la fa munulo ker gu nek nga foga fa ne salam aleikum man la general lamine bojang liñ ma accuse ni kat du man dañ ma accuse rek dañ ma nek di tumal waye li du man ndax lu ne fa nga ken du ko jeex te sa naka am ndox bu touro aw mbakh dess te mbakh ba bu dessé da ngay raxas bam rot da ngay raxas bam set nga dem roti wat man lima la advice a ce brother moy nga jël yefi video bi ak yefi li nga tej ko kula o telephone bu ko uyu mbamba reuyut wer fi rir bu am may ko 2 weeks benen rir bu oppa bu general lamine bojang bi mu nge ñew mu fay bi ñu jëlat bobu mu neka topic 2 weeks benen ñew because ñu ci akru zaman ñu ci mujum jamono say bu neka breaking news ding ko deg motax bo amé natou mu ñew ci yow budé ba neex la muñal légui mu jeex budé nakar la muñal légui tay mu jeex ndax nit ñi duñ mëna continuer ben vidéo bi say buñu xéé jël ko tal ko amna ñu la gënonu metti ko gisoon nañ fi ñu la gëna metti le té tay ana koku waxatuñu boro waxatuñu bosam feyna té koku woy kat la woon nekk nit ku siw gisoon nañ ko mu jël taxaw
woné aw rami woné bopam ci vidéo vidéo bi gambie yépp ko waxtané gambie yépp ko gis wayé tay anamu bosam ken waxatuko fi lu nek xewna fi façon rire bu nek xewna fi ñewna dem bu ñewé ci yow nak lima la advice général Lamine Bodiang di nga am ñu melni Aliou Sarr ñu ñew né la wa général Lamine Bodiang li ak li mu am ku ci melni Ify Niassi ñew né la ah muñal muñal kat bro bul uyu ben téléphone topato sa soxla because tay ji bo gisé ma tudda Ify Niassi tay bo gisé ku bon Aliou Sarr moy ku bon ka mom dina ñew né la du yow waxal né du yow Ify Niassi nak bu la buggé nek niti deug dina la wax ne la jëlal face jëlal problème bi nga tejj ko nga faté ko li moy tax be sa problème fay gambie ni dibalé tuñu ken bo amé problème ñom ñolay reuy nga débé na yoon bo amé problème nga dégglu africain ni ñolay reuy be yow da ngay faté sa problème because tayji bu ñëwé wax ak man dañuy daadi ñew ñoy indi vidéo bi ñomakoy sen ñom ci sen bopa ñoma koy sen vidéo bi daadi ñew moyo Ify xana gisso Aliou Sarr sen na ma vidéo bi di moma sen vidéo neket picho bi gisuloko hé xara ma sen lako fekk yow ya ko sen Aliou Sarr ñu demati ci général Lamine Bodiang Aliou Sarr waxna ma ni sa vidéo bi de dina ko tass adina bi yépp sa vidéo bi adina bi yépp gis nako bu ko défé général Lamine Bodiang budé ku manké mo ékati téléphone aka wote yangi jël sa sa problème diko siwal kula yegouton yegla kula xamouton xam ko ku gisouton vidéo bi gis ko té man dama dé condemn sax nit bu amé problème ñu ñew jël ay vidéo post ko né dañ ko solidarité because ci solidarité bobu yangé def Aliou Sarr ma togon falé birkama yegul vidéo because ñun africain dañ face buñ déggé télé rek né dama na vidéo bi bu xewé tay boma kolé né ma yegg nga li xew vidéo damay daadi daw dem lijeenté ci vidéo bi ban vidéo la ak vidéo bi lu ci nekk bu ko na gis luñ mo nekk ci vidéo bi ñun ñepp non lañoy dundé motax problème bu amé yow mi mom sa problème ya mëna solve sa problème ya ko mëna fay ya ko mëna tal ni nga fayé sa problème moy idno call ci idno call ci idno ñi la indi good advice idno ñi la indi advice bu baax ak bu bon because advice bu baax ak bu bon bi yeb bullshit ñom ñaap dañu ñew pour wër la xam sa soxla gën la wër am problème té ñun lu ne fang kenn du ko jeex man buma gisé sa ñuy comment né li UDP supporters man dama rousse dama tite dama ragal gambien ndax té yow mu lér la né ñi def vidéo bi ñu nga bénn Gambien ñu ngi ci fu nek all over the world waye benen de xamna ne Gambien ni bari wuñ fa ben Gambien ni deguma len fa bari wuñ fa waye ñi def video bi ñu nga be benne ñu nga be benne ñu ne ki na len yone xaliss be benne ñu ko laaj xaliss dama baña wax amount xaliss biñ ko laaj borom waxut ak man bu waxe buma waxe amount biñ ko laaj dinañ laaj fan la ko xame ñu ko laaj xaliss ñu ko jox ay account number ñu ko jox everything ñu ko jox nomba bi mo sen xaliss ak tour bi mo sen xaliss wa lolu lu ci UDP du outil lolu lu ci gambien politique du mande sax UDP li yoni GDC neeku ci yoni APRC neeku ci yoni PDOIS neeku ci yoni UDP neeku ci yoni GAP neeku ci yoni GAP neeku ci hey français ba neena le plaisir n'est pas de prix te plaisir dina la duggal ci lu nekk plaisir dina la dougal ci lu nek te amna gor yu faiblesse amna gor yu faiblesse because do dem be nek kilifa dem be wara jël rew mi tay ji nakala tuda buma don ki xawma kan mo do won warta resign akakan general Lamine Bodiang dafa wara resign ndax tay ji bu auto sax nak security job sax gambia duñ ko ko jox man xamna dekk bi ño oyé gambia xamna dekk bi ño oyé gambia té général Lamine Bodiang lima ko don advice moy mu génn ci everything look come about Gambia na ci génn mu dem set up businessam bu set up businessam mu continuer life am ak njabotam ndax tay ji be baño dé say bu génné fi ñew Facebook mar mu génn wax ci télé luñ ko xolé rek moy ya fi defone nekat vidéo wax bu ñaaw def lay top be ci sa bir bamél wax bu ñaaw def lay top be ci sa bir bamél
Gambia nañ leen ñuy suturalante, Gambia nañ leen ñuy jappalante, Gambia nañ leen ñu bayyi di fecc ci gatch jambour, Gambia añ leen ñu raxa suñ xoli te xamne coronavirus moy suñ non. Bo deme Senegal ak ñan seen ganaay Macky Sall ak naka Ablaye Wade ak ñam andalon opposition ba dego nañ ngir and ak coronavirus nga dem yeneen rew wi ñom ñep dego nañ pour and ak coronavirus Gambia rek la gis because of sleeping president biñ am ba coronavirus ñewé nangu sax invite ñi nga xamne ñoy opposition leader yi pour ñom tam ñu and tek seen ganaay xex coronavirus ndax ben ennemi lañ am 2020 ñun ñepp ben ennemi lañuy xéxal muy coronavirus xéxuñu kenn ben ennemi lañ am pour xéx coronavirus kon nañ leen ñu tek suñu ganaay bi and xéx coronavirus mu gëna suñu biir ndax économie baangi yaqku soxla yaangi tardé programme ñi ñaangi tardé kenn mënatul def dara ngir covid-19 bi ñew jël lepp teunk lepp bo démé fu nekk ñu ngay joy sen économie mo gën tay ji bu aliou sar génné bindasi wolam bi nga daw screen shot yobul nit bu aliou sar défé facebook live nga taxaw ci palantère bi yow mi taxaw ci palantère bi ya daqadam netali ndax tay boy def facebook live 200 people di la sétan xamane thousand of people ñum ci palantère bi di la sétan li la né won dina génna waxtan ci ndax buma ko génné wuton ci suma xol du baax mang len di tagu di len di ñaanal di wone video bi buma paré dina ko delete yobuko ci suma youtube account bi ku buga nakala tudda yobuko ci suma amna ku buga call sera harama call la ci suma lifin bi nakala tudda ci suma messenger bi mbar bu fekke am nga whatsapp mun nga jël suma whatsapp number bi nga call 00220 defa 00220 7444455 mbar ma duggal ci suma messenger bi ma call la fa way mun nga def 00220 7444 lifin dama don buggal ki way xara ma call la balal len ma followers ma call serami ngi bëgg wax bu fekke ya nge setan ma ngi la call ifi yo sa mun nga call ifi ñasi mun nge na call ci suma messenger bi legi kepa ku bëgg call mun nga call ci suma messenger bi bala may dem allo assalamu alaikum sister assalamu alaikum salam ya ngi ci bir live bi wa broda man nga balal ma nak munuma wax wa waxe wa li ngi don wax legui ni wa c'est après Mr Bojang wa lolou dafa am kum dal fi ni Dubai deug la moy sénégalais deug la mu nek business man bu mak la sax wax diga yalla jere jef wa ñi ko ko def hmm ben ci ne ñom laaj dañ dem laaj ko like almost like 10000 euro ifi budé yéna ko dégga bu baax ngeen wax ma ma xam waaw acca waaw ñu laaj ko 10000 euro hmm fa ji nek fi ni fi nek ñu ci lockdown bi ta yele passé la hmm mu duggal déggé nak ba dina ko fi nek ni su féké fay loko hmm dañ do fokk ñu gëné nakal tu def natali hmm légi waji li mujjé def dañ mujjé yone Sénégal pour jaay kiram hmm pour ñu mëna fay ñi ni hmm yéni do affaire politique li bari na ngi xew fi bari na torop hmm té ki dim dal ni du gambien bokku ci affaire politique bokku ci war suñu affaire politique la lolu man jaaxal na ma tax ko do affaire politique dé hmm do affaire politique hmm kini dal ko bu yagul di man duma tudda gram waye businessman bu mak la ci Senegal deug la dañ ko def deug la day gis nga so len fayé ba paré hmm la gis ñu continuer hmm nekkay melni ñu nekkay yow xarit xam nga bu bin la lu bon xam nga ni la démé waxna ay wax yo xamni dokol difi duñ ay am ben teñ ay sénégalais hmm
ñi def ci gambien sénégalais parce que ñu li bi mu xewé sax ñu doon fexé di sen ndax ñu ndax di sen mën na am di sen gaay ben groupe bi la ben groupe bi ñoy def li wa après ñu dañ la la jox la account number jox la tour bi foko yonné ak yépp deug la ñi du ben li gambien yi mën na leena wax ni du liggéey gambien deug la wa ñi ñi ay ay li xewna fi man suma bopa ñun ñep ñu gis ko yef yi daf ñu sonalon ta yele passé waji lu nekk da parce que suñu on gene natalam mu ne ma li ni bu fekke suma ay natal gene na man dina dé deug la suma natal su gene ci internet mo dé ndeysan li mo dama bu ko rek pour sanni ko ci xejna nit ñi xam jerejeuf jerejeuf deeg nga ngeen ko la bi lim wax moy li ma doon wax rek far ki ni suñu sista bu baax bi ñew leral ko li is have nothing to do with our Gambian politics or Senegal politics amu dara pour def am glad ne sista bi ni genn na te kep ko may setan am nga interest pour call ci live bi mun nga call ci suma nakala tudda messenger bi nga contribute ci live bi because deg nga ngeen li ki wax ni ki Dubai la neka dal na suñu mbokki sénégalais manela man wérante xéxan tekki tubey ma duga ci internet bi ma gisal suma bopa gis anaka vidéo yi ci suma bopa yi xalé yu ndaw daño binda ne diw sangam sar binda diw sangam job binda diw sangam sisé binda diw sangam baji sen touri lañu binda binda fiñ dëkk binda fiñ joggé yépp dañ ko binda man dama dugal suma bopa ci internet bi ma xol bo duggé ci internet bi yow mi ma sétan nga dem google nga google sa xol bi dafa jeex xarama jël suñu sister bi xadi konté allo assalamu alaykum konté djula naam assalamu alaykum sara mon do naka nga def ma ngi fay ñu la nuyu ya hello gañi man la sen tipo hadi ma ngi len di sét ku ci nek naka nga def suma sister si suma brother si ñepp sa viewers yépp ma ngi len di nuyu jërëjëf jërëjëf di len ñaanal yalla san jamma yag yi ñep amin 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 te man ma nge doga hawli going on man am nga moy lolu ci po mom facebook bi ñu bari dañ fokk na xamna ci lu bari lama ci xam sax billahi sakanul de ñu def sama live video si rek gina di duga ak gina duga ak yeen si yoy rek la nekké waye sante yalla ñi dañ mune ni sante yalla bam bari ñi mune ni ñi mune fenen so lolu dañ ko sante yalla nga indi nak sa fi am solo ma ngi ni tede ni fati wa digal yalla way dama ne ciuruk rek gis la mané wa saharu ñu ne di man dama ko gejje gis sa live facebook bi legi ma di la setan na deg ngay wafu amana fek dama jos pare tam ak nit muy ma explainer li going on mané ko ki de yirem na ko li tax ma yirem waji ay njabota ma tax ma yirem ko digala yeah my understand because of ñun gaaw na torop pour ñu bully xalé yi ndeysaan ci school ya koñi be paré su féké dafa am jabar naw la ga ci jabar je lool la doon discuss ak sama bénn sista sa ndeysaan nga ñew nak laal topic bi motax ma dugg sa sati sétan day mëna comment sax wa digé né yalla mu nekkal lo xamné man ma ngi binda sax né élite dina ñew facebook live pour address this issue bo xamné ñun dañ ko dund man ma suma doomé té li démba rek la dé wajo xamné daf ñu call caméra way bandi caméra bi nga wax la mom la call ñu ni daf ma ñëk call ma baña jël parce que man duma dé jël caméra man kuma xam sax xamna ne man duma dé uy ci caméra dama ko dé bari xel torop man jigen sa dama dé wone parce que xamulo no ma féké légui légui ma téré ci suma nek suma pyjamas légui légui xamulo sa suma situation naka la démé so doma call caméra rek ma jël ko ndëg la waye daf ma call caméra ma commencé diko wax nan ko bul ma call caméra because I don't know you number one suma la xamone sa duma la uy ci caméra ndik man tamit buguma yefi daf dé né wara nek sutura ba nga xamné yow bugulo ko la call caméra nañ baye di call nañ ci caméra ndëg la mu continuer rek dima call legi ma dem jël suma gown be sol ko togat ci kawlal bi ba tare uyu ko ci caméra bi waye defuma suma har kanam bi ma jël caméra bi tek ko ci kaw ceiling bi deugala mu topa manana won ma sa har kanam won ma sa har kanam maniko yow please wax ma li ma wa dudang ma call dama bëgga xam lana tax nga call ma mu nan ma won ma sa fils won ma sa di ma commencé di mer nan ko bul ma bu soté call té nit ki so méré tindé indé moy nga commencé di hulu ma ngay saga ma xamné bëgguma égg ci mom lolu ma kot ko mu callati
legi sama xalé yaangi nek ci wañ bi de way ñu ngi dégg man ko wax nan ko bul ma kol caméra ma commencé nak diko saga sama xalé yi commencé not saga yu hoot sax way diko commencé nan ko bul man nangam tan kolaté legi sama xalé di ré lolu ñu daw ci mané sama xalé haar leen ki su kolaté dama bëgg ñu def dara nañ leen ko sét kan la ñu screenshot ko lolu la wax sama xalé yaangi gis ni yef yi di email legi sama xalé suma xalé ne waw way way di taat caméra bi suma la waxé ne la dafa futé ko niko yaayam juré suma doom yaangi ni duñ ma bayyi may fen niko yaayam juré ba paré domam bu ndaw bi dafa dugg ci biir cabinet bi ñew na ba ci lali wa ba paré mom jabaram nga won ci biir kër gi way not ci cabinet bi way dom ju ndaw ji ñew na ba ci biir cabinet bi ci bori lali papa ma gis mu bama yépp caméra bi mu ngi la ko won mu bama dom ji bim buma xé dom ji def wa mu ne buma dom ji ba dom ji genn mu dem lop bunta bi ba paré ñew tanu li yépp man ma suma xalé ñoko sétane comme fim bu ñoo sétane ni mu leer nañ mu simé ko nuko yaayam juré ba paré jaakarlo ñun ci caméra bi suma dom yi tiyé sen gemeñ yi mané len li tax may len di won li neeku ne dama len ko won pour expose ki dé way dama len di jangal lanay media pour yeen ngeen di mëna ngeena bayyi xel jërëjëf ngeen di gëna bayyi xel né li moy media is very very grave li la bëgg ngeen jang waji commencé di défar bopam ba paré di fil bopam di waxa ñun ni mané sama xalé légui ñun ñëpp nañ leen feñ ci caméra bi man ma yeen yëpp ñu yuuxu ko té li lañ def dañ ko yuuxu di nga gis ki nim shogé parce que mu ngi def lo xamné nandu caméra bi ko tim li mo xew de ba ali sar té ñun ñoo nekk victime si mo tax bima gisé bu ki mané la li mo dé xew fu nekk légui fu nekk li dafa graw dañ ci wara gëna jàngé neeku rek ne dañu ñëw tim caméra rek fokk ne li ñoo dé ba paré ki bu ko jabaram té ko ci biir cabinet ko bo waxé ñepp gëna dégglu la war ngeena geena ni ngeene jangale lan moy ko na baye man dama ne elek la ko def war ngeena geena elek fuma jaar dina ñew ma waxal gaay man dal lima jotté jang ci media dafa bari man gis nga man mi nga gis ni accident yu bari jaar dal na ma ci facebook bi ño xamne suma ay sisters lañ sax ñu dalante man ma ñew ci ñaka understandante ci yefi media bi dañ la screenshot indi lako yo bala nga nanda feka de nga ba pare yo understand to li yep man dama ci jangé defarat suba togaay mané ni la lutan nit ñi waru ñoo mëna jang légui ñoom man mi nga xamné man jang na ci lu bari ci li dama indi man tamit ma sensitize because li dama ci nekk victime té dama ci xam ba paré suma doomi gis yep té élé bu na tek suma doomi ñoom sax mën nañu explain sen experience ak niko waji doon défé bi do ko ngun ndaw bi bo xamné bori 4 years la am mu dugg ci biir cabinet bi fekk papa mu bobax ko mu gëna té ñu ngi dégg turi baati jigen fofu which means sa jabaram la waji dafa am family am yep ba pare la ko ci bir regam di def yi tay bu mako fi mo tay ban man suma neexon ma jël li expose ko ba pare waji ci bopam dafa am website ku dem dafa am website cam bo xamne bu pare fa la mo dugal li video bi mu am ci xali exactly li la ñoo def so bandi camera bi is very true way ñi ko use dañ amut ne mom la ñu ngi sé def lola lola kër ya nga yaaxu relationship ya nga yaaxu na nit ñi bayyi waat seen xel bu len kenn call da ngeen uyu ko ci camera fu mu nekk ni bayyi len di sagane ko di ko yone amut seen ndaw si amut li te ñi nga xamne ñu ngi defa ci kër yi jambur yi nañ bi very careful fu mu nekk ni because trap yi ngeen di trap dafa graw ñun de ba dañ am lu graw fu ma kër de ma suma doomi ni carrément di ki amut ne man dama waru alusa motax mané fuma jadi na duga man tabit ma waslu ci ahama contribute ci parce que sensitizing bi nga wax ni ñun ñep la war amut pa paté amut ma demba amut ma demba amut ma paté ñom ifi ñom fa cham jobaté yeen jéggi nga xamné yeen ci facebook xam nga facebook xadi dafa am groupe jégg jo xamné ñu ngi facebook nga ci nga la ma ñom yow xadi konté ci nga bokka fa cham jobaté ñom ifi ñaasi ñom mama sali ñom tukulo ci ñu ñeen dem yeen kenn musulé la xamné ngeen wax wax bu ñaaw mbar ngeen sagal mbar ngeen kulo ak ni ma li ma sernde rek moy ngeen di jël seen jigéen yi di leen empower té lolu dama ko apprécier ci yeen li ma sernde ci yeen moy ni togn leen ngeen xamné ni togn na leen ngeen bay li mën na ko sédé ci yow mën na ko sédé ci faciam jobaté mën na ko sédé ci ifignasi ak tukulo ci ak yeneeni jigéen ñoo mama sale yeneen jigéen ñoo xamne ñu ngi ci facebook ndaysan mën naa ko sédde man Alissa ndax ñun ñëpp ci facebook lañ nekk
xamne ñepp ñi trouble mekay ak jégg gi respect sen bop ak jégg gi respectul sen bop ñu xamnañ leen ndeysaan ndeysaan man man ak personnel ma ngi leen di ñaan ngeen tak ngeen taxaw ci ndax yeen yeenay jigeen yi te yeen yeenay jur yeenay jur la dinañ ci taxaw jappay parce que ñi nga tudde ñi ñep ñom ñep fa dañ ay yaay lañ te ñom ñep ay jabar lañ te ñun kenn bëggu ta gis wallahi suñu jëkër yi tollu ci fi situation bi te kenn bëggu ta gis suñu doom yi dem ba tollu ci situation bi te ñoñu nga tudde ñep xamna ne dinañ ci taka seen ciati malan bam degeer be ogos ko pour fayit li ni mo mëna gëna ci suñu biir ñun ñep ñu helalante naka lañu wara moytu parce que suñu jabot gi ñoy ñew elek te bu ñewé elek billahi wallahi azim ñom la ñew bulli ji elek naan leen seen papa mo fi saganu won sen baba xam nga li dafa graw dafa tan hejja mo ko don def with pleasure mom pour mom nandu ton san ndeysan may ñaan nak nit ñi pour rek ñu bayyi xam nga ni ñoo yaahante ni rek yaahante bi nak fum nekk mu ngi graw torop lo rek la leen di ñaan bu du dara sax ñu set ne wati ga neex yalla bu fekke ne waji dafa am jabar jabaram dafa am ay nawle xam nga te lolu dafa saat te njabot gi rek man suma halaté njabot ki rek nésan fofu la len dé yérémé so caméra bi going on nak na ci gambian si yépp ñi nga xamné am nañ ci experience o ñi nga xamné mu xam nañ ci dara saka man mi nga xamné sa suma xam xam sëriwul ledis yoyu nga konté ñoon yépp tudalé ñom ñoma gëna haay defidité education ñoo war nañu mëna gëna ci biti ñom tamit ñu def suñu kemté lay kata ñu sensitize li man nak dina def suma wala élite parce que man mako dund man ma suma njabot ki ni tété dima rek li dal ñun ñun so way yéré gën jëf ci sen déglo alew yéré jëf ci yefi ñu ma ngi leen di ñaanal yalla seen jàmm yaaga tay ci sama ci programme deug ngeen xati konté wax kaddu yu am solo yu ngaral fi li leen soxla ndeer bañ ku leen notel be xey tal seen bopa ci ben neek te am nañ ko gambia ñun gambia dañ am i jigen ni jambar gambia dañ am i jigen ni bañ kat ndax gambia gor bu fi falu ba tok ci togu bobu jigen mo la fal kon ñun suñu jigen ni tam nañ takku be deugul salam alaykum alaykum salam fatmata naka nga def jaba rek kontan na trop ko wax ci show bi ni jerejeef jerejeef yaang ci biir fu nekk ni adna bi dafa jeex ba pare deugal ci mutentu akul zaman deugal la nit ñi ku nekk war nga baye hel ci smartphone deugal because li is all about coding and hacking because munga amé sa phone nit mën na la hack té ka yow sa amulo jam ha wa ya ngi romance ak sa jabar dina excellent picture kon na jogé gambé ñeu amé tax nga jogé gambé ñeu angalté sa jabar mu ngi gambé so né excellent picture nit mën na hack sa phone bi duga sa bir phone bi géné picture bobu nonu without yow sa you have nothing to do with it mun la di lolu mu blackmail la deugal la so na nit ñi lañ bayante xel bu baaxa baaxa ba mun na am sa li sa gambien defuko mun na am domi gambien defuko domi senegalais defuko mun na am nigerian ci ñoko def wala filtonien ci xam nga do adna bi legi dafa tass dafa tass because internet bi fu nekk ni dafa rop trop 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 the smartphone si dafa am memory bo xamne even soko deleté sax mën nga ko iniwat si trash bi nga loadat ko ak mu ñuwat so ne bayante xel ni ni neen suñ biir ki lu ko dal miis na trop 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 because kilifa la papa la yaay la doom la mak la dëggal la raka la dëggal la xam nga ñu baangi sympathize si mom nga ko mu muñ lo gis da fay jeex wuri yalla gi rek du jeex amna yeen yo xamne ku ko def li amna baka aduna baka rek ken xabu ne kala deme way la muñ rek japp si yalla bu xola du li ñaan yalla may ko fiir may ko tawte ba mu na juk taxawat ci tanka te nak bu falé nak because nit doomi adama suy dem be bu ka tekki da fay am waxi ganaw ma ci tanki ganaw ko ci ko lan tekki sa mo amon ba ci gela ki nga xamne mo gën mo len bindé ku yalla bindé ci ko souf kon mom nak won ta bañ lolu non deugal la na goor ko mu gaala ko ri jam xam nga mu encourage bo fam amna family nak dinañ ko sa gëna wañ ni gëna deugal gëna buñ faalé ni gëna ta photo sen soxlay dem up and down yu wara def yeen xam nga way mu ngi ko yalla baax na yalla nako jappalé inshallah man lu rek la amone pour jerejeuf sister fatmata contane jerejeuf jerejeuf suñu sister bobu ko lon waxna wax yu am solo
ma fay jaaré nak di nuyu suma jigen Hadi Kinté Mam Yassine nga xamné koku teji ku ekati loxom né xamna Aliou Sarr mom mo wara gestu né man ma yar Aliou Sarr muy domi nano domi ndey Hadi Kinté naka domi ndey Mam Yassine Kinté mañuy joy té nopé guñu domi yaay Fat Kinté mañuy joy té nopé guñu yo mak yo sa new street bu ñëk ba yaay Cheikhou Diagne nuyu na la bu baaxa baaxa baax borom del mak di wax ne deg nga ngeen tay live bi li nga xamne ñi nekk di call yépp li ñoo wax ben cadeau bi la gambia suñu gambia la africa suñu africa la añ leen ñu jog taxaw bil suñu africa jël ne ben cadeau ben nelson one cadeau ben nit buñ ko défé rek gambia dina dem kanam buñ gisé suñu mbokk buy joy ñu jog dimbalé ko muy fi nga dikka bo bul sétan muk gis gambia mu nekk homeless bul setan gis sa flo gambien mu nek homeless nga lek sa kir koku lekul bu ko setan bul gis sa flo africaine nga ko setan ci mbeda bi mu nek homeless di teda ci mbeda bi di lek ay ñami mam di lek ndesit yow nga tok sa kir di lek nga di ko setan te yena joge ben africa bi ben west africa bi ben east africa bi ben north africa dal africa rek la africa rek la té dama dé wax né ku nék nangul nga nék pan africaine bo néké pan africaine rek di nga dem kanam africa dina dem kanam ndax liño bayyi africa di ñew europe way europe ño and xex europe be europe mel ni mel motax ñepp di ñew europe kon ñun tam nañ xex africa be africa gën ci ci adina bi amna ku ko binda légui mu né this wall is coming in Hadi Kinté Mam Yassine mu ko binda wax na dega adina bi jeexna kon na rafet bu bare jeex bu newe jeex añ len ñu rafetal yépp te raxas xol yi te bayyi gossipante bi bayyi wuru jante bi bayyi yaqante bi bayyi di fecc ci gacc suñuy nawlay bayyi gis ñaar ñu jotté ci Facebook bi ñu daw dem di kolanté dem di waxanté né diw sangam ak diw sangam Facebook ba nga toj may waxaat diko bantu suñu broda bi nga xamné moy suñu broda bi li dal muy ki ni nakala tuda General Lamine Bojang ñun di la ñaan li yalla nekk sa njiglay di ñaanal sa famille di la ñaan ne la nga idno kolasi bul wax ak ma demba bul wax ak ma paté té di la di ñaan ñi nga xamné ño bok ak yow ñu jël li into good faith ñu jël ko xamné ndogal yalla la xaramba duggal suma jigen ifi ñaasi ifi ma ngi lay nuyu yaang ci bir live bi fenala bu baax sa ro la nga def ma yaang ci jama ma ngi ni nama nala borom jëkkal ci régler ji ya nga to ni ba la ci Maryland ci hotel bu rafet ba jerejef sa ro programme bi content da torop ne gene nga jerejef comme li nga wax la rek niñ de gene di def sensitization ci yenen health program yek yenen nonu la waré yit pour ñu gene def sensitization ci lu mel ni wajim dal ni nak Mr Bojang mom manko massawu di massawu familem bu baakha baakha baax nek li fu nek dafa bëgg ko fa taru jeureujeuf man dama dem be xolaat gis na ñun bugante wuñ deugal la mën na am kuy def li du gambien du sénégalais deugal waye dama bëggona waxé ci bena am pat rek comme ñu ngi ak UDP té man yalla xamna né kuma xamna né UDP la rek bam sosobé tay waye xam nga buñ la tam duma do socé élite deugal ndi man bëgguma ñu gis ben UDP di célébrer lu melni lool du yo deugal hejna amna ñu ko defut waye hejna bu kenn bindé sané ah dafa sagone papa Ousseynou gis nga li yalla def lolou dafa nulul celebration you right té dañ wara moytu lolou man UDP bima ko xam yaaga fa lu mel ni mu bari bokkum fa té yaaka waw té yaakar na tambo bu bo solo yelu sa duñu yoni duñ la falé deugal waye lima wax moy buguma gis sa ben UDP nan good for him ak waxon na papa Ousseynou li waxon na UDP li ndik UDP melu nonu papa Ousseynou melu nonu he's a very forgiving man té xamné né politique mo laaj lolu waye gëné awra jaamuru lolu dafa ñaaw dëggal té Aline Sarr man first time dama daan fokk na hej nañu understandu internet understandu caméra la li dé dal waye waju melni Bojang mais he's the intellectual dëggal la understand dëggal la so fu mu nekk li man dama xamatut li lan la
When are we gonna learn? Degal yerem nañ ko dina sympathize, but when are we gonna stop this? Degal ya nga ñoo wax li du at bi du last year du year before. Degal li ken wara tuta nek victim li degal nak juute du wess. Degal te legge legge nga nek fo xamne ci relationship yow fokk nga ne ci nga xeho li du la musa def li billahi degal way lolu ken wara tuta fall for lolu. Degal amna jangha bi duggal legge wax fana Fatma tala tuda mu ngey wax mbiri scam yi dañ bari. People are looking for money anyway. Jara dalen jay sen yaay sen papa sen doomi yep fum nek ragalatun yalla ko matun dara. Deugal alin sar phone yi limo yaaxa ci aduna fum nek phone bi defara ko taxona jog fum nek mu ngey yaaxa yaaxana phone yi yaaxa na ñep becc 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 yi nga xamne daf tan ragal lo nit. Ah gis nga legi fala nit ñi di gëna yaaxo gis nga ko legi fala ñoo recordé mu yi gis nga ko legi fi ñoo dugalé ñu ci bamel record bi ñoo sang record ñi make up ñi def li phone yi def na lolu yépp jërëjëf ci ñu daan duga jaamo fa yalla pour ñu baax phone yi tax na légui xal ko nañ ci cioc ya jërëjëf fa la ñoo nekk instead of ñu concentrer ci tur yalla ñu nga sét ifi na du mbo am solon Christmas bele mom la solat Christmas bi juma yi yit non jërëjëf so ñun ku wara défaro fi nga xamné mo da title nit be bu fa gëné défaru nga dégal nit oustaz waré ci juma yi nga défaro ega fada bi waré ci ciot nga défaru dem dé nga défaru légui ñu fa la ñoo yaaxo fi ñu daan défaru ñu yaax li ñoo wax ci akhiru sama lu nekk dafa orbité ko lolu mo ñu da jërëjëf jërëjëf so fu nekk dama bëgg ñun ñëpp ñu bay sun xel li nga wax ni dégg bu sét huit la bu ken celebrate lu mel ni nit ki loko bañ waru loko éné lu mel ni jërëjëf nit bu tut dara ki papi jambour la raki jambour la magi jambour la liko dal ni mëno na dal tay suma jëkkar billahi mëno na dal suma broda mëno na dal suma papa be pare nit ni gis nga ñi def li dañ wara baye xel yu ni nga def ni be pare koku naka la life am di mel after li because ki on l'écran bim commit moy jox ne dama bëgga nek président ni suma dëkk pour défar suma dëkk this is not the price he should pay deug la lolu moy won the only crime bum commit ne dama bukka taxaw nek president ku nek am nga ci droit ku nek am nga droit support fu la ne aline sad na la jobbe ne exemple ci tammi campagne lisi ak rohilo ma ngi support lisi ya ngi support rohilo sa life yeb dama ko da setan dañu togn man ci yow la de togn sa because sa life bi daf da ne sangulo lisi way dañ di toñante because lolu moy neexal politique mané sa kër sa ngenté la ñew dajé fa ak lisi fa la ko toubalé nako dama faralon roki malik no yow ma ngi amé sénégal ko ci suma fon manako ma ngi la toubal way te yow sangulo lisi politique bu manako nak way bi ma campagne nak dama bëggon suma mbor rek win way mosuma la saga mosuma la wax bu ñaaw té lolu moy dëgg sa ku dëgg ki na campagne dañ ci dem bëgg légi ka sa gis nit ku def big bu gata bu sen mako dama xola sa anti dama daan ré amna jangha bu duggon ben jangi sofi ci sa libi muntu wona pronounce sur libi bi ligay kay dama bané rek ma kol la né la ay way arinsar ki té bi la mère mère bo xamné lima wax ma candidate lolu la politique wara mel not saganté yi ni xam nga té ñi nekk di saga ni for the sake of the president be political party bi man dama né ñooñu bokkuñ ci party bobu ñu yi da groupe lañ followers lañ ode a just in love with the name first lady or president nekk né adama baro lañ ko o Fatuma ta baro de they just like the name bu fa ñooñu gëno nit ki president non lañ la def billahi ndé sa non lañ la def amu interest ci gam ba fata so we need to be very very careful bu ko ma yaaka ci line bi ni xamna ne amna ñu wa ifi yaaka li nga wa amna solo way waw li nga def ci lu bax la wa diga ne yalla yeen ku ci am jafé kena ci yow da nga gëna pour solidarité koku ak ñom seka seka ñep wa tek ñi def ni di solidarité nit ñi ñi xamé nañ ñen te ñu ngi leena ñaanal yeneet yalla yaagal leen fi gambie dafa tuuti ñun ñepp bokka sun ay doom ñoo bugante ci fi sun ay mak seni mak fi lu nekk xej na fi gambie dafa tuuti so pour ñu bay ci ñal te may ñaan nit ñi nañu pay attention to camera man ñama ñuma camera mo tamay ñu Facebook duma da duggal la dama da record video rek duggal ko ci jawaji rek wa yo lol nga daan def bu ñëk Fatma Rahman ko kam mo mané mané ñu wal live man ñima ñuma ko won because yo bu ñëk dañ daan record rek duggal on instant numa technology bu ba yo dañ daan record rek duggal sa you know so thank you very much for coming out waji man ko masalu
suñoy daabo yalla waxé né nek président kenn mënu ci dara ki su yalla waxé né ki dafa nek président kenn mënu ci dara li nekut about politique li natou bu ko yalla tek la yalla mën nako tek nako ko nit ñi ñun ñiko wara support ñun gambien because gambien la ki nekut sénégalais du ñak du bambara du gambien la comme ñun astaghfirullah du malien du xawma sax du américain du bab dara gambien la comme ñun ñoko wara support li amul ne man fatimi degatuñ la talo waxal talo degatuñ la mané wa dama don am call ni dama ko dégg wa mané yéna nga déggalé lu nga dégga bu baax wa mané li li nékul né man parti bi la néka o parti bi la néka o parti bi la néka li this is not about parti ñun ñoko wara jappalé ñoko wara support parce que jabaram tam jigen la te amna ay njabot bu jigen ne xam lolu tam xam nga way jël ben doomi jambour bi ni ku neka keng keng diko reye ka def ken xamut ñawna dafa ñaaw dafa ñaaw niñ bay woy politique man boko ma ci ben parti parce que saniluma ken te ki su don taxaw sa suma dewe bay support mom lay support nam deugal la waaw am nga ci sude man may mom na go head with it na topato ji soxlam because janga nak mun na nek president ni gamme because ligue na fu nek deugala niñ baye niñ sen jama niñ may niñ ni jama niñ baye problème deugala li yalla moko dogal deugala tam man dama day wax na jamono ji ni li day dal yi day sagan because man ken duma call video call dima wax nonsense na la ko wa ma yo den ko de wax sa yo man sa den day bañ ni wax video call da ida ila la man ken duma call video call na ma ay won ma sa cer bi yabate passé wu sa nga team ni na ko won sa cer video call mako bugur sax dama ko bugur man nit na ma call na ma simekul ngay simekul lu nit tek du lako wax deugala ki comme ifi nim ko waxe ni ki intellectual la digala comme ko mom la muna dal ken xamul da man duma muna wax ne digala duma muna wax ne du digal because fekke wu mako deugala man lima muna wax rek moy ñun gambians nañ leen ko support deugala ñun ñoko muna jappalé pour li fay way ben wax bi ñu nekkako diko saxaxé diko wa dafa metti té dafa daw yaram deugala dema before ma hayo saro ma danzo ñoo do wa danzo daf ko metti lu keneen man lool la xam ci nit ne su fekke ne nit dara dal na la té nekkalu metti nit ñi dañ ko wara metti lu deugala wa yakamti waw ki li dal nako keng sen mako li nga pati ngolo lolu mo ñi lum ñoo jëriñ dara ñun ni dara ki li mo am an nako ba pare ñun ne ñaan yalla am lim am ma de ma nge ñaan yalla man lim am ma am ko te ku nekk bëgg nga sa family nit tok fa nekk fa president o janga be di taxaw man de man ki su boko na man dama proud of mom because mu ngey dem et amna education bu baax mu ngey tok benen mom dafa bu ko taxaw pour nek president gambie lan la gambie ndi bu ko mo tax tay joge ne ñu ne yaay jamm ñu joge ci yaay jamm ñu ñuwat ci baro ñu ngey compléter suñu demandé ci kenen tam de santé bi ko xolli ñoo nekku beena ba par ken enew ken jamm ndegala ku nek ya ngey bu ko ni daanu ndegala ya ngi ci point bu am solo li ma jamala yi li ma su nit amé nga né koku du am su nit amé defé nga contane légui lan mo xew ni lu xew amé business do ko promote su nit amé business pour nga duggal ko sax soko duggalé sa kenen méral pour lan deugal la ku nekk lu yalla reda ci jey nit né daf ko am ala kulli ali da ngeen di tedal nelaw te ngeen xamné dina ko am mari ma non la day xalaté billahi baxna man di non la day xalaté man nu nit am kenn du am dara sen mané ma dugalal ma té do ko gis suma status bana dugal suma stena bina la dugal kuma sen na xana parce que taxul ma am ko suma togué né duma la ko dugal añané la ko man dama fi né taxul ma am ko billahi ta'ala ñun suñ xol li nañ leen ko raxas ñu nekk bénna tém li ma ngi advice every gambian if not gambian all over the world ku diga olof ku degut olof nañ baye goor di ñu call ci video call ñuy jël di woné suñu cëri boy system nañ baye jigen di call ñuy jël di woné suñu cëri
lool lañ wara bayyi man trosté wu mako ken man jëkkar sa duma wax né ma won ma sa cëri mais ibisuma cëri di man ken ko dundax man day man suma loxo ca kaw ken ben goor duma yass lool parce que duma ko defal ben goor ku respect ko sa nday nak yow yaay tim nit nan ko ay gene sa cëri ñu ko gene man day duma ko defal ken digala ñun ñepp ñun jigéen ñoo wara am mentalité because iPhone bi technology fi nekk mo hay bo xamné iPhone be dañu iPhone du iPhone ni ndé Samsung sa si bopam amna ko dang ko dé download mais sa nekk di wax nit ki muy la record fi screen record video call da man kanam la ci xam ñuy holanté ci kanam té yo saaro yo suñu dé wax ci video call sa dama lay yone man ko fay yo bugguloko yo in general mom man layguma video call wa xam nga yo tay ji moy limay wax yeen tay ji bo waxe sa ben cadeau ñen dum nañ la comme ni ngay wax ni rek rafetlu nako tay ñepp tam nañ gene ñu woné né nañ wañi video call yi nit ko xamul fim joggé ya fatal musulo ko gis xamoo fim ciosano ekati téléphone call la video call rek nga commencé di wax ak mom lolu dafa gataxel lolu dafa ma dé lolu man lu daf ma dé jaaxal torop man no gis nañ ko nek gis nañ méwulo mako xaalif tim façon bu nek améwulo ko classe améwulo ko mana man mo man suma say té man lu lay advice adina bi yef muy goor muy jigen nañ bay video call yi nay len bay video call yi ñoo wud di wax ni melni ku wër so amé sa key na la ko ko su dé bu gëna la gis na la jëndal ticket nga dem fekk ko very simple na sutura sa bopa deugal man de video call gi man daf ma jaaxal man dafa upp suma bopa bi man mom dafa upp suma bopa man ni c'est ça dama day wax ne ñi wërul because yow yaangi gis all the time ci YouTube bi c'est ak ko ci barma all the time mu ngi duggal nit ñi all the time ko ci barma mu ngi duggal nit ñi ana lool rek ay sample la wa baana da sample la baana da yalla ñu yalla jappale ñun ñepp te ñu bayyi ki me ko jaama li su da bayyi diko reey niñ bayyi diko passanté di kenkeng diko ñaawal diko reey niñ bayyi lolu li hewna fi bari nañu ko fi hewon te ñoom ñepp yalla dimbalé né yalla ibi sax seen wuur sakki sax so gisé yalla day def lu ñun ki tay mën na fe nek président te yel nako ko yalla def yalla dal mo xam ku fe nek président man munuma ko president kenene nunu ne len baye li mom dafa upp suma bopa bi ñun suñu ettal ñun nga xamne ñun gambe bari wu intellectual ñu jaanga bari wuñ ko ñun suñu chopit ñu jaanga yi ñu bëgga ya xasel adina ñawna so legi suñu yaay senegal bi nga xamne dañ ko bari sax ñom defé wuñ ni sen ni ñom ay sagante yoy sa lolu mo tané way bu ko di yahakar yeen ni bu ko di yahakar ki janga yo nga janga ay at ñu ben fan rek ñu bu ko yah sa adina ben fan rek ñu bu ko yahani sa adina for what reason ñawna haram ma baye la saru ñene na ngey bu ko call xamna jere jeuf tanu sa dama fi wax lu rom waxulo dara li nga wax yepp neex lu ay la ngeen baara ma li nga wax yepp bi nga wax yepp neex xarama call suñu suma rakase kaseka ma xol ndax mu ngi online ma won naka lay jema duggé ci live bi ndax té momit fum nekk def dé wax yu am solo ma xol ndax dina am jot time bi nak du ben xamna né wa Europe bi ñu ci bari dem nañ teddi allo seka wa dama la doon call ma ngi live di wax ci yef yi problème bi ni ma xol ndax bëgg nga ci wax wa gara ma dugal la koku moy danso suñu raka bi momadou seka mo ngi nonu di len nuyu wa ma ngeen nuyu ñep di len sante bu baakha baakha ba di len nak welcome ci suñu luñu boka jere jeuf saru def nga live bu jere live nek live boy live ni tay dombu gambien bu baax bu ne war na gëna wax ci deug la
di jaajeufal suma mag suma sun taw bu jigen bi ya fa taw bu gene legui legui duko jaajeufal bu baakha ba deugal jeureujeuf bo xamanté mom bu mu jappé ba té bayut jeureujeuf waaw saaru a li ni dafa ñaaw suma man duma ko wax sax koku suma oncle la deugal yalla def sa nek tam suma mam la sax ndaysan lami deugal mu am natou bo xamanté né fokk na la képp kuy dom bu baax mom fokk am natou ci aduna deugal nek a fi natou a film ko fekk film ko baye deugal wa bala may do na di dugg ci wax bi di wax né nañ ci baye sauce because li du yefi UDP deugal nek problème bi amna du UDP sa xamuton ki sa da fay taxaw wala du taxaw deugal nek ki deug deug UDP sa xamuntone ni ki sa da fay taxaw president na du taxaw president deugal ana legui len ko doga gis bu mu defé debate mo ñom Marisol ñep gis ko lolu dafa nek lo xamantene Gambien ñen bay sun xel campagne bu ko tilimal li ya ha derib UDP deugal wiliti wara ban UDP fakk ne UDP ño def li fekk borom xamna deugal fu problème bi jige deugal ci yalla tax di nga aduna taro natou da fay dal ku nek muy man muy yow muy keneen ak keneen billahi waxatiko waye ko ku nek la natou dal yow xam nga ak sa yalla xam nga natou bi fu mu joge ko ak fu mu baye ko deugal because niti bon dañu bari deugal taro balki dembo ndjay amna kuma don text dugal nako sa facebook ñom amna ñu ba dama de text dama sen ay natari tar dama ne comme you do this comme you do that deugal waye dafa nek dama nek ni ko xamantene man fuma dama xamne deri bu ki la am mota man dama bañ be facebook sa wala internet sa man duma lo vante ci internet deugal waaw ñep xamnañ ne li du UDP te UDP xamul te duñu def yu bonni dombu bon neeku be UDP deugal waaw dombu bon neeku UDP diko du tamal ne dombu bon neeku UDP suma baye UDP la deye te suma baye bonu te daf ñu yar ci islam yar ñu ci lu baax deugal kon te dombu bon neeku UDP man duma ko mëna wax ni dombu bon muy UDP deugal ana ñu fa neeku because keur bu neeku amna black sip deugal waaw te lolu kenn du ko mëna geeni deugal di wasuma ni jayne lamine mu gol golu mu jeuna fas jomam mu jeuna dul ni jam deugam geena te li bu mu ko tax mu delu gannaaw deuga dedit bu mu ko tax mu delu gannaaw because tay li est ce xamna ni li moy wul sagam li lenen mun na gina graw li moy lan moy de tek ko ci deuga la politique dafa meti deuga la yela def na mom be li geena man suma nekke mom ne dina dul digam dok mu xamne niti setun ko pour dara dang koy set comme lu bëgg bu mu bëgg Gambie rek yomb nga bëgg te dew geene da ngay xal sa rew pour sa rew am jama deugal la lu doom yu bax rek koy def te ku ko xam xam na ku bax la te ci famille bu bax la joge natou nak bo nak bu deme ben op jigen mën la duggal ci lu bon tay deugal la wuli yu mag yeb jigen lañ ray deugal la tay goor su bonne ci kalam jigen nakoy bon lo deugal la waw konté na jigen mo mëna duggal goor ci lu bon jigen mo mëna duggal goor ci musiba deugal la konté lolu na dafa wara xamné goor la té taxaway gooram daf ko mut bi tay digeun duggal ko ci problème bi ñaan nañ yalla ah ngay dé ñu né ah lu ko ray ñu né ah jigeen la lolu dañu na ah jigeen nako ci duggal té képp ko xamanténé sun mama ñege yi buur yi yëp xamné né buur yi bari ray nañ jigeen ya leen ray té ñam bari ya leen ray konté ki su démé té bi li geena konté ay ba tay na jog doon digaanté aduna damay wok sumay country and my country is the fourth dama bëgg Gambie ni sét ko né dikam wa dikam moko ñor buñ ko sét ak ay yefi life am allo man la nek amna life ku nek amna life ku nek amna vie deugal la sa vie du tax nga bon deugal la sa vie du tax nga nek ku bon vie bi la way lu jëna important moy xoli nit ki deugal la ak lu nit ki wala defal rewam lool mo ñor Gambian si du wa Gambian si yeb ne li buñ ko accept deugal ay yefi gene tat ay yefi duggal nit bu ko kenn accept kep ko doomi Gambian du pa buñ ya xasun ay ni ci baahi deugal wa ni ci nit baahi buñ len ya ha deugal because ki dafa liggey ay ñaata ata at mi ngey jang di liggey wala di rek ñu ne dañu jog ya ha ko bu ko gambien si nangu nit ñu sun nit baahi la ñu ya ha ñun bari won ay nit ci baax bari won ay nit ci janga bari won ay intellectuals deugal so sun intellectuals yu xamantene ñi dañu janga nit yeen la tax buñ nangu kenn ya ha len bekk dembok ndjay bu ki geeni jig mali sol li len ko bëgguna def jene ay natalam ne ko ne ciangal lay sol ni lay sol ni lay sol diko has diko du yobu ci def bu ñaaw gis nañ ko fi barki dembo ay campagne bu lu campagne fi muy aju rahim a bul banjul gis nañ lu bon lu ko tek yeb billahi deugal
kenen ak kenen sun bop mam suma mam Ousseynou Daba amul luñ ko djiss taga te ko kenn musu ko djiss ci le bon deug la amul sosal buñ ko don sosal te kenn musu ta djiss fumu jappé dara diko nan way lu nek lañ koy wax deug la damay wax suma ni jay ne mu takku be deug xamne gambien yaangi and ak mom man de mangi and ak mom xawma kenen deug la waw man mangi and ak mom te gambi yepp and ak mom gambi bi ñoko bokka UDP ñu ngi and ak mom MPP ñu and ak mom kepp kuy gambien bu baax ñoko bokka dina wara and ak mom support ko soko sarilu kante sax support ko ci lu mu taxawale gambi pour doon gambi at zitutin lo xamantene lu metti la pour nit diko def ni politique bi gambi bi dafa tilim deugala politique gambi bi dafa tilim politique gambi bi nu mi deme ni man dama ragal sax ah ci yage ñom yepp bëkkante di jëyenté ay yafa ni nit diko tek ci biir fi deugala because jappa doomi jambul ne dang koy demé 5 minutes lo dafa ñaaw deugala am ño xamantene di jël ay natal diko partager di wa xol lo sé xol lo sé wala gis ti ku nekk ci gudda bi yang te bu gata bi deugala ti jigen bu nekk mi ngey ut koy deugala te la gol bu nekk sanni jaay yi dal na xalé jigen yepp say fi de mané bu kenn ñew soxlu kenn ñew gol bu baax la te gol bu mut gol la waaw ko da ngay mut gol man de suma ni jaay li luma amone suma ko amone te damay gëna ko gëli ci ci la fa ja li la gor yi di wor di ñata gor ñu fi amone ko lu melni lu baax li man de man suma ci dem nga edit man de man mom diñu ma ci edit wrong te gor da ngay ndiru gor woné ko tubab yaangi ni fale won tat so tapé tat gina len la la war gambien do gambien rek no am ci capitalista tay na jere ni sa talum tat dede tubab yi gambé dañu futé ku def tat de ci bédda bi ñata minister of nigeria len fi def zari té ñu ngi tok sen minister di ron sen rew deugalamo ñata minister ay ñak len def li té ñu ngi ron sen rew lan la tat la xana tat moy dundal dekk bi tat dundalu dekk bi knowledge moy dundal dekk bi deugalamo ñen ñu may ci waju bari ji ñen ñu may ci sosolante bi te luma jëna naari lepp lu bon geene rek ñu ne UDP ñoko def ah ñaaw na lu bon lu geene rek ñu ne UDP su yagge la ñu am aha UDP tamit ci UDP tamit xamun ton ki sax wala dem dugalante li lu yagala caisse bu yagala mom ci ko wax na ko ci geem ñu ne caisse bu yagala bi not caisse bu naaw so lol mo wara tax ñu wone UDP ñoko def lan ay wone UDP ak li deugala xam nga ñen baye sos gambie neen rafetal suñu jikko bi tok place taxout li pour yobou dekkal kep ku gomne da nga yobou gambia fo wot billahi waro xex waro reyante sax waro xex waro yene adama baro reyante wut xexu dafa ñew yalla tek ko fa keneen tam kuy ñew tam yalla daf ko fay tek te xex du am reyante du am dal mo jël li suñu fay tam ñu tok du xolante nga rus marus dedu ko fi deugala ñeen do benen ndeya bay campagne dafa neex ñun sun mami tay mi yaay jame wala ba yaay jame dul ko campagne dafa neexon amun ton geene ay tat amun ton ay reey nit amun ton ay social nit dina geene tek sun ay sabal tek sun ay nana wala fi tek nanda yi tosey tek sabali sosé jolay tek sabali jola puli tek sabali pul mu neex be bu gadi legui lutal lolu at bi mu wara yaaxu ci ay yef campagne yaaxuna de 2020 bi tay dina sét numa yaaxé alun sa ma duggal ko tay dina sét numa yaaxé danso ma duggal ko yow danso mëno ko yaaxa yalla rek ko mëna yaaxa ki kenn mënu ko yaaxa yalla rek ko mëna yaaxa natuna nak bu wara am ci mom te amna na jël dant bi sani ko ci gannaawam ron lu muy ron mu ron ko te bu mu baye deug la waaw bu mu baye tay tu su baye tamit gambien yi xol yu bax len am de ñepp dinañ ko andal man xamna lolu ben gambien bonut deug la biko suma yaay bul banjul bu ngi ko jignon ay jignu bon yoy yeb gambe yeb dina jog and ak mom won ko ne dul na fi tutul tay dul na fi tutul suba te xamna ne mom tam su joge takku digam gambe ni xamne ki lumu jogal jama la jogal lumu jogal pour rew gambe la billahi wallahi gambe ni dina and ak mom deugala dina and ak mom te dina ko sagal bam ne man dina nek man de suma xame ne lu ko joglo lu bax la te dafa yobu dekk bi man tam dina and ak mom dina duga mom campagne ko bam ne te xamna ne yotam suma la xey de nga gene ñu fi ñew alba bay bala wa yu ripi di ma bere wa di la ya seka seka ya ja fa yep la jey gi dem tok ki borom jabar la dem tok ñu régler ñen dem tok ji borom jabar la man dem ba tay ñu bay jey ji ju tray ci tas ñu ko ni ki jabaram am la soxla jabaram am na soxla de buma fe ben jey ko dama wone anana ta bi aw man na ta gisuma na ta yeguma buguma gis waaw xamna na fu mu nek ni ñu ba ñu xogni bari nañ na way ñen régler
lolu mom nga politique bi mom ñom ñoko amé parti bi la lolu du xamna parti bi suñ togué lu gay decide ñom dinañ def lolu nda mom mu continuer wala mom bu mu continuer deugal way yenn yalla def rek li geet amin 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 yo bala ngay dem fatou barki demba bi faso yi ni mag yow den ci de waxtan because yow den de wax ne bu la kenn yone neket picho jambour ba neket video jambour your voice no sadden de wala bu bu lo kenn ku la ko yone ah man man mala on la fatou bu ganna nga def ci ni waxtan because yow da nga mel no xamne ci dëkk bi ni ñom keps ci amel ak ñeneen ak ñeneen senegal sen nit ñu mag ni nonu nga mel ba nga xamne yow lu xew rek da nga wara genn nga wax ci ndax sa ka manela jogal nga wax ak ndaw yi because li bossi general bojang lañ ñi gis way amna video yu melni ñu bari yu xepum yo xamne suñuy rak gambien lañ xapul na manela jogal nga def ci video because yo sa bo waxe rek nit ñi dañ lay deglu fatu te dina ba nga genn nga def video ma def video bi suma youtube channel bi comment you positive rek ngay gis ñepp dila wax thank you dégal la gambia tam amna ñoo xamné amin buga nañu dégal lu baax ci sen nopay nekul FD lu bon rek la ñitt ñi buga dégal ah imom dal ma nga di ma mayo ñu ko doon wax sa dañ waxone sa dañuy def live faté nga ñu né elek way you know yo def nga ben ak ite gis na nit ñi yëpp ak ngey def di wax so nañ leen rafetal rek nit ñi yëpp tamit mandu ci li ñu xamné ki amna jabaram amna ay domam amna dom yo xamné mu ko ci ciel ni amné neen dom tamit ñu xamné xaw na ñoo mak xam nga ne ci ñi mandu rek li ñuy jël diko share around ñu bayyi xel né domam miété seen amna dom yo xamné mo mak la mom bu ko ko gisé am lolu ben dom bu ko te gis ciir yaayam wala papa ken ñaanu ko ci adina waaw so ñi défé vidéo fu nekkal lañ ko yodé fu nekkal ni nit ñi duñ la taggu sa da nga tok rek bam mu duggu sa téléphone lolu lañ gis kenn du la laaj ne la li la la yoné nakala da ngay toré ñu jam la vidéo bi so nañ leen nañ bayyi rek waaw ñu bayyi bu paré suñ ki payé ñun jigéen ñeek na ñepp bayyi xel duggu sa jikar sa bu la oyé mu mu ne la yoné ma vidéo lolu kenn war ko nangu kon war ko nangu su jikar jabatam def dé neex mu naxal jikar ñepp legui ñu dama koñ suñ damé koñ dem tassé jaxabu say koku sét ci téléphone bi gis natali sen jabar xam nga def ko download dem xiyako deugal so na ku nek waaw na ku nek baay sa xel bi ko jaxay ñom su nekké suñ jikar yi do dé xam fu dé mujjé am nga mu neñ li la ndax ba jël sen téléphone fek ko ko ngeexol sa jabar ju innocent bi mu ngi tok kër defu dara deugal la ñu jël vidéo bi download ko rek yone ko ñep bi ko ban xamna ci case yu mel nonu amna sénégal xamna tam gambien yu dal ñu xamna bi mo def mistake be jabar ji jankha bi ci biti jot gene natali jabaram tassare ko amna senegal amna gambia kon li mom ñu gina bat kuy gene dal ti nga xamne oru la ki ngay demal oru la jëlal telephone bi ngeen bat ko ci moto bi deugal la ngeen pare ngeen jël sen telephone waaw mo gene oru legi dal ñu randal telephone yi dal ñu gene la suñu affaire deugal la ok saaru ma nga la seta jerejeuf fatou jerejeuf ko koy fatou camara bi nga am ne mooy suma boss di suma jigéen di sama xarit di suma lépp doomi ndey Fatima Diaby suñu fausse lady bu am maanaa boobu kontaan naa ci yow trop sa wax rafet na di wax ne lii lañ amoon loo xam ne comme ni nga ko waxee élec tam Fatou dina génn si ci live bi ñun ñëpp dinañ ci waxtaan ñëpp dinañ kool ñëpp dinañ génn ñu kool ku ci nekk ndax nit ki doo xeeb sa xalaat xalaat bu ndaw bi nga am boko indi li xalaat bobu mën na yokal lu bari ci gambia te gambia fa nga tok mën nga tok nga defar ko gambia do tok nga ne waaw nit ñi faalé wuñ ma ni even boy def live ñaari nit dila sétan xamal ne ñaari nit yoyu buñ paré dinañ tek ñu kol seen waakir mbar ñu kol ñi nga xamne ko dégg nga diw sangam lim wax nañ ci bayyi xel nit ki kaddu bu rafet bo am ci lu positif lo xamne yaakar nga ko mën nga ko ci suñ askan bi bul ragal bul tiit bul xalaat gennal man waxatuma gambie afrika lay wax ndax afrika moy suñ boss afrika moy suñ yaakar afrika bu baxé ñun la baxal afrika bu yaangé ñun la yaangal rawati na gambie fi lay tagatok yeen nima ko doon waxé rek buma buggé genn nga gis ñeneen ño xamne dañuy call pour duggal ci live bi xara ba uyu allo assalamu alaykum Brother Jambour, naga def? Yaiku.
mangi Facebook live. Ah, ok, rara ma dougal la. Ki suñu rakala mu ngi yaangi ci biir. Yaangi ci biir bro, ñeppang la deglu. So man luma bëgona wax ci video bi rek dafa comme dafa sad, dafa sad trop comme nit ci ñu def dara dem wala halat comme nit ki. Comme da nga individual bi na am lu ko naari way da nga wara halat comme nit ci nekk ci nit ju ko jégué dal like family am jabaram domam xam nga xarit tamé bokkal ci la jamay. Comme da fait devastate in a lot. Gambia nak égal state bo xamné ñom destroy and direct. So man wala mënuma understand luta Gambian de mëna wara am façon hol bo wara am wara halat bo xam nga. Deugal. Comme ni ko xamné comme like dafa am enable nek like a presidential candidate ko yalla wax sege mëna mo win. Deugal. Late sun deka. Because mëna feel na comme Gambia ko fa taxaw rek. Da nga taxaw pour nga gis deka bi mo mu dem ci kanam. Ci state bu nekk. Deugal. To somewhere there. Deugal. Right? Why picture a video when you jump to America, they call distribute. Niki like sa din ko jadi ko kasi muna model anyone. Degal. Because let them make a mistake, but ham na muna model anyone. So muna advice niti mo ni kani nen at least new sutura ko. Degal. Si kuvis sutura nit yala la sutura. Bilai. Understand nga. Degal. So it's very important niti niyo de me about. Pero at na bini na fajera, pero it's a very short life. Deugal understand so nit yu nekk di def ni ku nekk sofi day li yalla dara laaj deugal raf tin ci xamne def nga ko fi wallahi deugal so man I believe that he is a very respectable and individual deugal mistake rek la deugal so mun la dal yow mun na ma dal man mo dal kenen na kenen so bu ken wane comme man li mo mu satal deugal xam nga deugal so nit yi dal len stop the circulate video be around deugal xam nga deugal so man lo la bu wana wax sa contribution rafet ni jerejef jerejef degangen suñu rakka bobu wa xalé bu ndaw mo kol ni degangen cadre yu rafet yim garal mu leer la ne ndaw yi sax sen xel nga Gambia te ki dekul Gambia mu ngi ci bitim rew bi bu ko neexon mu ne xalé la suma yonekul Gambia waye betey mu ngey xalat rewam ndax ñun Gambia lañ am fa lañu titaro suñ nit ñi buñ neeku ci jaama ñun neekuñ ci jaama suñ nit yi buñ neeké ci jaama ñun ñu ci jaama bala nga ko xam dara xapun Gambia bo fi neeké in pass nit ñi fi lañ to kenn du nelaw guddi ñeppa de jaaxle guddi kenn du nelaw ñeppa de jaaxle kon nak mbokay na rafet bu bare jeex bu neewé jeex na lepp rafet ma ngi don try pour duggal suma sister Fatmata Fatou Dramé Saxo waye xamna nekul online fofu lay jaare nak ma jël suma nuyo tek ko ci Fatou Camara mi fi duggal legi domi ndey Fatima Diaby domi ndey Kanku Sisoxo suñu digeen ci a London Kanku Sisoxo mu bax mi nuyo tek suma nuyo di ndokale sa yaay ju bax ji Fatou Camara ci citizenship bim am America ndax nek citizen yi America rek doyna ndam Falsaro yaangi ci line bi Allo sar na ci lo man la gërem ak sa deglu kat yepp ak yow lu bax rek de tanga juk jere je saxo yow bugulo ñuy tutil nit bugulo ni di wañi nit deggal yow lo rek de tanga juk deggal so man la jaje fal di la wona gere gep dan so waxna deg na ñu bari wax fi ñu bare fi wax ñu xamne ñu Fatou Camara ñu mi fi ñaasé ngebinda hadi konté ñu bare dal gis na ñu febi na ñi nga xamne sa xawma len Facebook ni du ngi xarit konté lu meti ko rek la dé dal degala amen man li ma wax rek moy bung def lu nekk politique diko degal ki politicien la wante man xamna ne UDP duñ def li it's not even right xam nga bu nit def problème yo nga ñu am ci Bakar bo xamne munu lo balu aha nit ñi degal pak si sudut ki sa ki boran jobot man xamna famille mbi yeb degal epi jabaram bele bi jabar ñu nepp de conciatum fi amna hawma ko mom way xamna family bu baa ba te ñu bax ñu am jom leñ deugal te xam nga nit keena ni su defé dara da nga fet ñaata nit la mo affect deugal
dafa bari so li tam yeb ndogal yalla la ak betay man li ma ñaan Gambia this not about Gambia alone domi adama ne moytu bu baaxa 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 ba gis nga nit ki soko bugge ben ko buga sa xol bi alu sar nga buga elegam bu buga def li boko nga ne ko ne li buma ko def buma ko yoni parce que so ma ko yoni nga buga ma ko yoni munna def mistake mu duga ci loxo ko xamne nekut the right passing so li du yow rek dafa ya sa elek sa domi mu gatchalo len so buke nit pul nangu boromam yone la façon li stop ko bar boromam ne te nit ki suko setanam mune nay trañu kene wante ci loxo setané alu sar wat na si yalla man li kenn mako yone parce suma la buke be bugala be nga buke dama la ne ci det parce ha ban nga bugama ko yone mu dem by mistake mu duga ci loxo suma non lu ba wax deug la dëgg ñi def li lu bare bare scams lañ dé nek ñoo xamné international scams dañ nek araw ñoo xamné dañ la nax ñuy gëné kanam ci gë ñuy use ay ci gë ñoo xamné duñ Gambian bi fën Gambian bu ci gën du ko nangu I believe in that dëgg la ben Gambian bu ci gën do xamné sa moro mi Gambian moy sia koor ki nga xamné borom amna respecté dëgg la di fi amna respecté ci society bi nga bëggam mu def li li fa nek intaxna ni nay mu metti metti nañ nangou tega deug la du xamne li du nek Gambian deug la li dafa nek international ska nga gis ci gën ko rafet Facebook muy la topa dila topa dila topa dila yonal lu nek da nga fokk na mo si nek setané mun la nga def li ñuy la lek alal bo xamne yu odna la ne yo amulo alal bobu nonu ay 5000 euro lañ la la 10000 euro wa modé isli xamna nga amulo lolu so ñu bëgg ko kédé tek ko né Gambia né dé def li dé I believe you Gambians li international li fin tapale kat ñu né ka ci adina bi nit ki dal bi lay nañ mandu nañ moytu alu sar sula fatu wana leena sula sétane bëgge mu rek bañal bi paré ñun suñu xamé na ñu ngi déma suñu ay nit suñu jëkëri la wo suñu jabari lay wo sori nañ ñu pul nangu boromam yone la li mandul ba nga ci santé boromam parce que whatsapp bi sa téléphone da fa rire deugal deugal be pare téléphone rire elle bi te dara kot la deugal nit ki tem koti téléphone bobu na xamuna ci loxo kumo muki adina moko da tanka deugal nañ moytu te bunde tuma lanté yo dara fe ma gis la alu sa rek xamné yo kuma bu amon de nga ma gër rek tek ko sa kaw deugal nit ki yalla yalla xam nga yalla yalla moy bour nit ki bour toumal nit ko nga am na def tan ko mun bita buguloko bita fampo ka nga bugut nga buga ko toumal bi le Gambian nu bon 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 barawut Gambian buy neeg li deugal deugal Gambian neeguñ deugal duñ def li te bété saaro man la kërëm ci dama kërëgëf ak ni nekat waangi di wax li nañ ko bayyi kërëgëf de nga kërëgëf ba bay man jërëjëf fassa ko jerejef yow tamit mang la yobante nuyo fofu rek lay jare yobante la nuyo ci sama xarit suma xarit xariti sista fatou camara jaynaba dabo ci negi siato seri abubakar jaju nit ku bax na fantala la nga re mbettentu mbeng jayla domi ndey awadabo ak aminata dabo ak mbalo dabo mang lay nuyu nak suma jigen ju bax ci bugama rek be ma xam ko luma def neex na la luma def neexu la Jaynaba Dabo buga nga ma taw xamna ne buga nga ma ma ngi lay nuyu fi lay teje Facebook live bi wassalam.